police ak autorité yi nga xamné ñoo ngang sécurité ñoo taxaw fi pour wax ak askanu sénégal gogu ñu di ñuy waxal ñu ngi ci jital président de la république ak ministre de l'eau et de l'assainissement serigne baye cham askanu jobas di len dal metina ndax ñakum ndox lañu nekké lu jégi ñaari at té ci jamono joju ñu bënn ci ay téenu forage yu ama am solo di jox ndox ay gox yu safasantigo ci biir sénégal fu melni dakar ak fatik tay ji ñu gis ni ñun wa jobas ñakum ndox biñu nekké buñu ci jogul jëm ci wut safara jëma interpeller njitu rew mi nga xamné mom kessé moko mëna lijeenti buñ ko deful dañu nara perte parce que ndox momu itam xam nañ né nguur gi amna sañ sañ ko exploiter ko fu ko neex parce que lolu sañ sañ buñ ko jox la waye amul sañ sañu diko exploiter fi mar di ñu bëgg rew ndox ndox mi di ñu jéggi di dem Dakar Fatick di dem fu nek ci Sénégal ñun lolu lañu né dafa doy ñu ko ñu ko nangul ñu ñu ko sétan dañu yëg soufri bu lolu wéso xam ngeen né forage yi fi nek ñu leen di tuddé ay forage ancien bu ngeen deful ndang fi ak jironi ak jëm fuku ñom ñep dinañ dé parce que nap bi ñuy gatté nap bu superficiel la buñ ko comparé ak forage yele nek ci parmi nga xamné sen nam xot na xotay bo xamné fim nek ni bëpp bu nap bi nek ci bu gokkoral yi fa la nara jëm touru fa ñom ñu jël ndox mom yobbu ko Dakar ak Fatick pendant ce temps ñing ñi bëgg ak moylo ci suñu forage may fatali ne forage ba ba yaakar na ne ñun ñi mo nu mak biñ ko gassé c'est justement deux de seigneur de les indépendances forage bobu manatul don solution li ñuy laaj moy une solution durable que ñu branché ñu ci forage yu bax yi di gëné ndox mu sel ñu koy yobbu fu ne ci Sénégal li faté li ne ndox mom dañ koy traiter ndax état du Sénégal jël na matu way yépp pour gëné fi ndox mu sel bu ñu traiter diko jox citoyens yi mais bu ngeen déggé PMI moy projet d'eau et d'assainissement un milieu urbain alors que ñun le milieu rural ñun ñoy gëné ndox mi nguur Sénégal bëgg taxaw né ndox mi milieu urbain moko mom mané lool injustice la lool kenn du ko nangu paré wu ñu ko mom do injustice la li ci déggu moy xam ngeen né forage yi fi nekkon di gor gor lu ñuy daano ka jox ak wa tek mo len jël bim len jël ak legi lim sa lim digé won ak askan bi defuko forage yi ban ay problème coupure ay problème électricité ban bu gëna ndaw ak wa tek mu ci indi solution ñu bëgg xamal askanu jobat né société bobu du solution ci suñu ndox nañu ko bayil na dem lool ñu ci interpeller offer di ci interpeller état du Sénégal ngir offer mo jébal ak wa tek forage yi té offer nguur Sénégal moko jëf forage yi kon ñom ñoñu ñu ngi wax ak ñom ñu xamal leen né ak wa tek bëggatuñ ko ci suñu gox waye ñu ngi won nguur Sénégal xamal ko né du yoon ñun ci gox goxan yi ci réew dans les zones rurales ñuy fay ndox à des prix exorbitants pendant ce temps les populations des milieux urbains paient l'eau de façon moins chère lolu yépp c'est des injustices xam ngeen itam né vallée du Jobas bi nga xam né liko jëlé sangé ba anen nga xam né maraîchage bon na fi am nit ñi def lu neex du xal nit ñi bay zone bobu yépp c'est une zone devenue menacée alors que auparavant c'était une bonne fertile verger ya ngi dé mango ya ngi dé naba bi waccina kon suñu environnement ci bopam mo menacé wu ajouté à cela ñun mënuñu am ndox kon lolu mo waral ñaxtu bi ñuy gëreum sous préfet li nga xamné biñu ñëwé ci mom def na li ko yoon sant ñi gëreum force de l'ordre yi nga xamné def na li leen yoon sant di grand prestationnel bi nga xamné mobiliser bu nañu pour bonne wa aduna li xew jobas té ñepp lu nit néw néw sétlu xamné lu ñaka jaadu la lu safano ak lu dëgg lu dëgg mëna nangu la donc ñuy
cœur masque nous jomas bi nga xamné li dom xex du sen xex la ko xexu kenn donc yakar na ni tay ji jomas ce pas guerre li fi xew ni askanu jomas la du fenen kon sant nañu ñep gërem nañu ñep di len jaajeufal bu baax di fantaliné suñu objectif yi atteñ nañ ko parce que liñu bëggoon moy population yi xamné li ni buñ ko deful kenn du len dégg te façon biñ ko défé dal na xel assalamu alaykum wa rahmatullah.